Pikine bii man Kourounar bii. macha allah. boo jegee kër sëñ Modou fii. waaw yaa ngi dégg. ci àngal bi ci jumaa ji na le sama mag foofu la amoon kër. ok Pape fi nga dëkkoon. jumaa ji ñu jàkkaarloo amul luñ fi defut. teew nañu fii nag ci bis boo xam ni bisu ndogalu yàlla la. bi may mujj fii kër gii deuxième étage laa yéeg fekk fi sëñ Modou maa ngi moom kot dong ak kese ci néegam ci saalam ñu toog waxtaan mu wax ak man ma wax ak moom mu wax ba xolam tooy man sama xol tooy ma daal di génn taal sama oto dem tey laa fi door a ñëwaat. boobu kon distance bi yàggul loolu. yàgg na yàggul mais nag xëy na noonu la ko yàlla bëggee Mbow yàlla moo ñëw ndogalam mais nit ku baax dem nit ku am jom dem na nit ku jullite am dem na nit ku mandu nit ku téye boppam nit ku liggéeyal réewam liggéeyal jeunesse am nit ku am njariñ nit ku am solo ku am ñam daldi na dem en tout cas li ñuy wax rek bu yàlla soxlaa jaam du def lu dul nangu jaam du def lu dul nangu mais jàppal ni Sénégal ñàkk na jàppal ni réew mi ñàkk na jàppal ni jeunesse su Sénégal ñàkk na du ma la wax awma lu ma lay jàngal ñoo bokk milieu bi xamoon nga ni nit ku am njariñ la dimension nit ku am njariñ la nit ku yàgg dimbali doomu aadama la nit ku gëm yàlla la dëgg la en tout cas ñu ngi koy ñaanal yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam xam nga fu ñuy tëj waaw mooy li nga xamante ne moom la fi bàyyi muy structure bi nga xamante ni tey xale yi ñoom ñoo ko doon jàppale bu mu ëgsi fii mu ëgsi tey Pape Abdou Fall ma gis démb mu def réaction boo xamante ni comme li ma la waxoon Sénégal gépp rafetlu ko wax dëgg yàlla sa teranga moo fi jëkk ndax nag waaw góor gàtt na waaye ku deful dara du ko dégg nag wi nga jënd andi ko fii Sénégal gépp rafetlu ko tey lan ngay jàppale sa doom muy Ndiaga ak ñi nga xamante ni fii ñooy l'ensemble ñu yoroon kii tey ba affaire bi mën a continuer. jërëjëf Mbow defe naa ni sëñ Modou ñi mu wóolu woon ba teg ay mbiram ci seen loxo muy Ndoye ak Pape Diagne Seras nit ñu am jom lañ nit ñu am ngor lañ te am nañ ci ñoom yaakaar nekk na ak ñoom avant nekk na ak ñoom bi sëñ Modou génnee àdduna te it yaakaar naa ni nekkin woowu danañ ko continuer mais am naa yaakaar ni li nga xam ni moom lañ leen fi bàyyil muy ak ndono danañ ci tegu dox ci doxal te it man day du ma bàkku waaye gëm naa ni yéene bi ma amoon ci sëñ Modou ñaa ba ma koy xam ak ba may dund ak moom yéene boobu mu ngi fi ba tey. ba léegi yaa ngi koy doxal ñëpp du dëgg damaa mënewul ay wax nag mais incha allahu rabbi fuñ ñu soxlaa fuñ ci war a taxawee danañ ca teew danañ ca taxaw bu neexee yàlla. dinañ ca taxaw. waaw dañuy ñaan yàlla rek yàlla na yàlla mottali incha allah.